bismillah ci ëttu yëglekaay yéeg yéenekaay yi def lu baax tv.com seen bokk seen xarit Cheikh Bey moo ñëw di fësal li ci ëttu yëglekaay yéeg yéenekaay tey nag la mardi 5 décembre ci atum 2023 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di AJTPS bu Mamour Gueye association pour le développement des universités de Thiès ñoom ñooñu daal taataan nañ leen micro yi démb dégg nañ ci groupe bi nga xam ne moom la ñu nekk mooy groupe boobu nga xam ne ki ko fondé moom moo di Mamour Gueye demu Thiès bu mag bi lañ fa doon waxtaani démb daal du dara lu dul course hippique bu Sénégal daraa ci génnul course lépp daal ci course la commencé ci course la jeexee lan lañ fa doon waxtaan course hippique bu Sénégal nan la war a mën a doxe pour war a mën a baax ndax course hippique bu Sénégal ñii fi nekk ndax mën nañ ko yor course hippique bu Sénégal ci yan loxo la war a mën a mujj bu ëllëgee mu mën a baax en tout cas li wér te wóor moom ñoom kenn ku ci nekk la nga xam ci xalaat bu rafet daal wax nga ko nan la ñuy def ba jooyanti course yi teg ko ci règlement yi wóor bu ko defee course hippique bu Sénégal ñi nga xam ne ñoom ñoo ci yëngu di ci sonn man caa gis seen bopp ndax danañ ci gis seen bopp ak kañ lañ cee gis seen bopp loolu moom foofoo jar a taxaw en tout cas li wér te wóor moom gis nañ ne daal course hippique bu Sénégal daal janvier lañ doon wax naan dana ubbi wala boog ñenn ñi moom lañ jortoon ne dana ubbi li wér te wóor moom ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci fas yi moom di leen dox di leen tàggat ñi nga xam ne ñoom ñooy entraîneur yi ñoom ñooñu daal kenn gënu leen ci dee dëgg lañ ci def lompañ dëgg lañ ci def sonn ci dëgg lañ def seen carrière bopp dañ ko jël def ko ci fas ba mu jeex tàkk waaye taxul benn yoon course reconnaître leen benn yoon bërki démb ci yoon wi nga xam ne moom moo amoon ñu ko doon wax yoonu Toulouse woowu ñi nga xam ne ñoom ñoo ci dem du dara dul waxkat yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi rek di wax wala waxkat yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci course hippique bu Sénégal di wax bu ñu àndee kii tey mbii faa foore wax fa lu leen neex bu ëllëgee ñu yàq ko lu mel ne xeme bàyyi ko fa dem wutaliwaat keneen en tout cas ñooñu daal nga xam ne ñoom ñoo nekk ci diggante bi di yàq ak di lëbëji ñoom ñooñu daal daanaka ñoom ñoo ci ëpp valeur ci course hippique bu Sénégal en tout cas li wér te wóor moom gis nañ ne course hippique daal bu Sénégal daal bugguñu koo xam ne daal da ngaa constant di wax dëgg boo ko defee daal boo moytul course du la ràññee benn yoon du la xàmmee benn yoon gis nañ ne frais visa yi nga xam ne moom lañ doon amalan keroog ci fi nga xam ne moom mooy ambassade bu France frais visa yooyu nga xam ne ñu ko doon amal doon ko fayal 95 000 yooyu mi ngi jóge ci xaalisu keesu course bu Sénégal ndax dafa fekkoog LONASE dugalal leen ay koppar xaalis boobu moom lañ jël moom lañ fayee ñi nga xam ne ñoom ñoo waroon a dem ci yoonu Toulouse woowu ñu ne ndax ca la yem ñu ne déedéet du yem foofu en tout cas képp koo xam ne moom course reconnaître la course xam na la nga nekk seen waxkat di leen jaaba jongal ñoom ñooñu tey gis nañ ne daal képp koo xam ne dem nga ca sa ñaat dërëm demu ca li nga xam ne moom moo di course hippique moom moo jëlaat xaalis kenn ku ci nekk ñu daggal la billet avion nga dem ca fi ñuy wax Toulouse ndax loolu dana mën a continuer kenn ku ci nekk daal bëgg a jël xaalisu course bi rek defe ne xaalisu course bi moom dañ ko war a jël daal fawe ko di ci dimbalee seen i waxkat di leen ci neexal pour man leen a corrompre defe ne loolu ndax jaadu na am jaaduwul en tout cas moom tey journée spéciale li nga xam ne moom la ñuy waxtaane mooy daal xaalisu course bi di jël di ko daggale ay nit ci yoonu Toulouse yi pour ñu dem ca France loolu daal tey moom mooy laaji bés bi waaye fii la ñu yemandi bàyyi bonne continuation à vous Dakar